family, his companion, and all who follow him. Dear brother and sister, may peace and blessing of Allah be upon you. Amin. We express our deep gratitude to the General Khalif of Murid, Sheikh Muhammad Muntaka Mbake. May Allah preserve and protect him as well as our honorary President, Serigne Mame Thierno Mbake Kosso. May peace and benediction be upon him. Amin. We express thanks and commitment to the Jawriñ of Majmahun Nurayni, Baye Ndiouga Dieng, and all who contribute in organizing and participating in the noble commemoration of the two-night Magal of Cheikhul Khadim. May Allah's blessing extend to all who have united for this blessed gathering. These two nights hold a sole place in the story of Murid, goodwill, and Senegal, and the Islamic community. The two nights are not a simple memory, but a moment in which unwavering faith, exemplary patience, and absolute trust in Allah were revealed. In front of the hardship, Cheikhul Khadim responded to injustice with patience, to treat with remembrance of God, and to exile with full submission to the divine will. His resistance was never violent. It was spiritual, grounded in knowledge, the soul of education, and steadfast adherence to the principle of Islam. Through his pace, he demonstrated that true strength is in the constancy, sacrifice, and sincerity. In fact, the highest form of jihad is that of heart, knowledge, and service. It is mean that the weapon of Khadim Rasul is only Quran, is the Holy Quran, remembrance of Allah, pure monotheism, and gratitude in all circumstances. Dear beloved, on to revive this commemoration, we renew also our commitment to the pace of Cheikhul Khadim, the pace of peace, service, humility, and full trust in Allah. May peace, mercy, and blessing be upon you all. Thanks, Borom Touba. nekkul ni sëriñ bi daf koy jaar rek dal di jàll waaye ñaari guddi la yoo xam ne dafa am lu muy jëmmal ci dunduk sëriñ bi muy ngëm yàlla gu sax ak wóolu gu mu wóoloon sunu boroom moo waral at mu nekk ci kàddu commission culturelle bi danañu tànn wenn waxtaan ngir ñu yóbbuloo ko sunu waxtaanu tey mooy nan la sëriñ Touba jëflanteeg ay noonam te génnewul benn ngànnaay di jàmmaarloog ñoom kon mën nañoo wax ne Cheikh Ahmadou Bamba non violence ku ne xam ne ni sëriñ Touba dàqul woon jihaad ci ngànnaay yi ñu xam waaye moom léppam da koo tegoon ci xikma te mooy lépp lu muy def rek mu jaare ko ci yoon woo xam ne dana ko jural résultat moo tax jihaadam jëpp da koo tegoon ci xam-xam ak ragal yàlla bokk yi tedd yi sëriñ bi ci tukkib géej gi mës da ragal benn yoon tubaab bi wala muy ragal géej gi waaye mboolem nattu yi ko yàlla teg te jaare ko ci noon yi da koo muñ gu rafet waaye wëlbati lépp def ko ak cant yàlla akuk jaamu yàlla mës la yittewoo mukk di jàmmaarloog noon yi te loola ci la yaroon aw nitam ngir jihaad ak ñun mu tontu leen waxam ju siiw joojee wa maqaalukum inni ujahidu sadiqu inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bittuqa abdan qadiman wal muhayminu shahidu nee na li ngeen wax ne damay jihaad day dëgg la waaye samay ngànnaay mooy xam-xam ak ragal yàlla ak fexee nekk jaamu yàlla buy liggéeyal alayhi salaatu wassalaam nee na ngànnaay yi may doge doqi noon yi di ko défendre képp ku jëm si ci man te yëg seegul mooy xereñe aay sunu boroom yi ak sax ci di ko jàng fu ma toll sayfi llasi yafri tula man sallasu
tawxiiduhu fa huwa al ilahu al waaxidu nee na jaasi ji may doge doqi noon yi ak ñi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla ak di ko ñattal mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala bokk na ci jihaatam ba tey jihaat ci jàm ba tey jihaat ci jàngale ak yar ak tudd yàlla ak sant yàlla tabaraka wa taala ak liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ne tazilu ma sabata lil mushafai axna yamini an azam wa midfai nee na rafaatale gi ma yàlla rafaatale lim joxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ma sëkk walif ma yëkkati ay ngànnaay di jàmmaar ba tey mu wax ne jahadtu bil qatti sinina waxdi man lam yakum muwaxidan za jahdi jihaad naa ci sama xalima ay at yoo xam ne booba maa ngi ca biir noon ya bil xatti jahadtu aduwallahi asharata awaamin bi dikrillaahi jihaad naag noonu yi te lépp ma teg ko ci tudd yàlla diiru fukki at bokk yi tedd yi Sëriñ Tuubaa ay xalimaam ak i daam yépp baati dëgg la ak tudd yàllaam mooy ngànnaay yi mu daan jëfandikoo ngir sax ci jaamu yàlla ak fexe ba yar aw nit ñoo xam ne dañuy nangul yàlla seen boroom te wéetal ko ak di liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam ak sax ci lislaam ak wakiilu ci seen boroom waaye di jéem a dox jëm ci seen boroom fu ñu toll di jéem a defaru tey defare bokk yi tedd yi saa ñuy dajee ngir dundal bis yu mel nii war nañ cee jànge ay bind yu bees te mooy ñu fas yéene tegu ca yoon wa nga xam ne fa la sëriñ bi tegu woon yeesalaat suñu jaayante suñu digganteeg sëriñ bi te jéem a laxasaay waat ci liggéeyal yàlla akub yonenteem te boole ko sellal ak wakiilu ci borom bi tabaraka wa taala am na mag mu baax mu ñuy wax sëriñ muduloo mbiri bokkoon ci kàngam yi waroon Cheikh Mahamadul Moustapha daana wax ne ak taalu bi day mooy lépp loo xam ne boo ca nekkee bu la ca nit ñi royee sëriñ bi am ak bëggam xamal ne loolu mooy ak taalu bi waaye bu safaanoog loolu day xamal ne loolu wuute naa ak taalu bi